asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walfu Sénégal abonné partage j'aime commentaire Mbaye Babacar borom Hollande nuyu nañ la bu baax a baax ñu ngi lay jaajëfal bu baax di kontaan ci yow gis nañ liggéey bu am solo bi ngay liggéey foofu ci Hollande ambassadeur maa ngi lay nuyu Mbaye Babacar Hollande maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen jaajëfal voilà di ñëw ci Ousmane Sonko campagne am yi nga xam da koo mane rek nekk ci réew mi di campagne di def ay discours yu am solo yoo xam ni sénégalais yi jeunesse bi ndaw ñi chaque jour dañuy wax ne daal rëccuwunu Ousmane Sonko lan lañ ko doon tànne xam nga dafa am ay sénégalais yu baree bare yoo xam ne ni dañuy wax ne Ousmane Sonko lépp lum la wax rek bu ñu doxalee tuuti rek nga gis ko am ci sénégalais yoo xam ne nag dañuy wax ni wala bariwul ay benn lañ non Ousmane Sonko moom day wax rek voilà moo yay wax parce que réew mi pour mu defaru faaw ñu wax boobu nag wax moom leen naan faaw day doon loo xam day yeete wala loo xam ne day defar dafa boole ñaar yëpp luy yeete ak luy defar bu dee réew mi depuis 1960 ba léegi ñi fi nekkoon doon ñu wax li ñuy wax dañu doon nax politiciens yi parce que sénégalais yu bari dañ koy wax tukkikat yi réew mi moom heure boo demee 10 ans bu nekk réew moo dem yaa ngi gis ma ngay avancé ndànk-ndànk mais Sénégal boo ñëwee fa mu nekkoon rek lay nekk loolu yëpp ay nax la buñ daan politique dañu dugg ci kër yi solal nit ñi ay tiset jox leen ay saaku ceeb jox leen ay junni voilà boo nu ñëwee di campagne la ñuy wax kenn du ko xam duñu indi dara loo xam dañ koy teg ci taabal ji waaye boobu nit ñi dese noonoo yeewu voilà nuñ leen naxee ci politique rek ndax boobu li jëndiwul woon politiciens yi voilà ñuy def lu leen neex voilà léegi nag loolu Ousmane Sonko moom daa ñëw wanewaat waneen yoon ci politique ndax politique bari na ñoo xam dañ doon wax naan seeni doom bu leen mës a dugg ci politique man am na ndijaay joo xam ne ni yaayam dañu koon bul mës a dugg ci politique heure boo ci duggee génn naa ci yow àdduna ak àlaxira parce que politiciens yi niñ doon ndaxee nit ñi voilà ak liñ doon def ak ni ñuy doxalee loolu moo nekkul lu jaadu ndax loolu ku ci nekk ba faatu wax dëgg yàlla maa day taali parce que ñetti nit rek boo leen jiitee war ngay lijjanti seeni mbir waxoon duma laa nag nga jiite aw askanu lëm te doo leen wax dëgg lu dul di jël seen alal rek di rawale di lef sa gafaga di lekk loolu ba yowmal xiyaamee dina la coûter cher lool voilà da nga rëccu loo doon jiitee ay nit voilà kon moo tax yenn mag ñi doon ko tere seen doom yi loolu la parce que politiciens yi boobu dañoo goree di te dañuy giiroo te dañuy jël loo xam ne moomee la askan bi te duñ wax askan bi dëgg léegi nag Ousmane ñooñu naan ko day wax rek di dem ñooñu dañoo xamul li xew ndax waxa ko indi fii tey ji mu taxaw waxa ko indi fii tey bi mu falu voilà kan wax mooy tax projet bi mën a egg fa mu jëm tey muy 2050 bu fekkoon day wax nii ne rek li muy wax du am preuve du am leen loo xam ne dafay nekk loo xam ne ni lu nit ñi mën a dégg la sax ñu mën a wax ndax li muy wax chaque jour moment bii ñu toll ni Sénégalais yi dañ koo soxla mooy lu jëm ci pétrole beeg gaz beeg voilà ba ci matière fer bi voilà leen lu ci nekk nañ ko war a itteewoo leen lu ci nekk liñ ko war a jàppee leen lu ci nekk lim ni war a jariñe loolu yëpp mu njëkk ci réew mi bala muy génn parce que nax yi ñu doon nax politiciens yi di jël lëkkaloog ay occidentaux di jël sunu alal ji di rawale du ko defee ñu jël xaalis bi dugal ci seen gafata loolu dafa nekk loo xam ne nii wax dëgg yàlla sénégalais yi bu ñu ko xamee ba yeewu ci wax dëgg yàlla loo leen mën a waxati duñ ko dégg loolu nañ ko xam kan Ousmane campagne yi mu mane nii di ko def di indi ay discours yu leer jëmale ko ci zircon beeg gaz bi nan la ñuy fexe ba développer lii yëpp bokk ci programme bi nga xam dafa jëm ci 2050 loolu yaakaar naa amatul kenn ku mu ëmp ci képp koo xam yow bëgg nga Sénégal képp koo xam bëgg nga Sénégal développé loolu nag nekkul loo xam ne nii dafay yomb voilà nekkul loo xam dafay yomb nit boo leen di defal dara
dafa war a nekk lu leer nga wax leen mu leer ci seeni bopp fii lañ jëm lii fi nekk nii lañ ko bëgg a defee voilà loolu nag dafa laaj temps ndax réew moo xam dafa yàqu 60 ans pour ñu defar ko du yomb waaye nag discours yi voilà muy discours pour nit ñi mën a xam adapté wu nekkaat ci beneen rythme génn ci rythme ancien yi nekkoon voilà rythme politicien voilà kon mag ñi bu ñu fekkee woon jamono yi Ousmane Sonko la ñuy àndal ndax ñu ci bari bu ñu daan tere seeni doom politiciens yi ñu daan gis ñuy doxalee noonu waaye tey jii nii Ousmane Sonko yi ñëw fas yéene wane politique bu rafet wane ne politique mooy defar am réew te politique dafa war a ànd ak sàmmonteeg sa askan sàmmonteeg sa ngor nga doon góor su set ngay wax lu leer lu mel ni midi loolu bu fi mag ñi nekkoon Ousmane Sonko mii la ñuy àndal loolu ko indi kaamil man ma teg ci sama loxo. voilà parce que nit moom bu taxawee mën a wax lu leer fi nu jëm lépp lu ñu am bu nu jëlee sax buñ leen mayee dara sax ñu ne may nañ ñu dara dañ koy dugal ci réew mi wax la mu doon somba kenn du ko wedde fu ñu toll la ñuy wax lépp dafay leer loolu nag wax dëgg yàlla politique bu rafet la politique bu set la ma ni ñi nga xam dañ fay nekk wala dañ fay nekk woon rek randal jàpp ni moom ala kuliyaali loolu moom day rees ba keroog yowmal xiyaam jàppoon nañ ni moom duñu am benn problème nag ñëw na ndax gis nga majorité bii nga xam ne ni Ousmane Sonko moom la bëgg bay tudd ay scandale yoo xam ne ni sénégalais yi sax dañuy wax ne est-ce que lii Ousmane Sonko di wax dëgg la moo ne dëgg la de parce que lépp lu mu mës a wax rek lu mu yàgg-yàgg rek nit ñi dañ koy gis 1000 milliards yi nga xam kenn ko ci nekk yaa ngi wax xam nga Sénégal daf ci am ñoo xam ngeen baal ma dañoo tuddee seen bopp ay chroniqueur dañuy nekk ci télé di wax rek te li ñuy wax maîtriser wuñ ko loolu mooy ak naafeq voilà parce que yow loo xam ne yow sa xam-xam eggul foofu noonu man ngaa sañ a taxaw ci télé yi di wax lu la neex lu la saf waaye loolu day jeex ci réew mi incha allah rabbi parce que xam-xam mooy ñëw débat bi fi mu jëm plateau yi ñi fiy toog bay boo ñu préparé bu baax a baax ndax gis nga Ousmane Sonko lim pare pour def ko bis bu orienté nit ñi ban xam zircon ak gaz ak pétrole wax ci ak ñoom wax nañ ciy liggéey formation yi nan lañ ko defee ci réew mi ak yooyu noonu lépp di tegu ci xam-xam képp koo xam ne amoo xam-xam bu la kenn teg ci ay plateau yi télé ngay rey nit ñi ak amee nit ñi parce que loolu yomb na ñi nekk ci game bi nii donc mën nañ ko voilà parce que xam-xam dafa war a am ci ay sources yu leer yu mu jógee bu jógee ci sources yooyu daa am fu mu war a dugg parce que ay nit buñ dee wax la ñuy wax dafa war a dem ci xol bu duggee ci xol dafa war a toog mu nekk loo xam nit ki da koy imagé lu mën a nekk la waaye toog di wax loo xam ne xale yu ndaw yi sax xam nañ ne loolu moom wax dëgg yàlla nekkul voilà kon Ousmane fi mu jëmee réew mi ak fi mu bëgg a orienté réew mi ñu jógee ci système bi fi nekkoon ci paroles yi ñu daan indi wax yi ñu daan wax yooyu yëpp incha allah Ousmane Sonko mu ngi ciy liggéey.